Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm dal leen di jàmm sur chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw si wax si li nga xam ne moo di batterie Android bu ñu waxee batterie Android mooy par exemple am na yoo xam ne day yor seen téléphone léegi bu ñuy chargé téléphone bi si biir charge bi bu ñu chargé ba pare day gis ne seen batterie bi day commencé di décharger rapidement te loolu day doon loo xam ne du nekk loo xam ne moo leen gënal seen téléphone te ku nekk bëgg boo chargé sa téléphone ngay mën ko di ko utiliser normalement comme batterie bi ni nga ko bëgg di utiliser tey nag si biir vidéo bi dañ leen di wax quelques astuces wala quelques dañ leen jox quelques astuces yoo xam ne boo ko désactiver wala nga activer ko si li nga xam ne moo di sa téléphone Android da nga gis ne batterie bi day commencer économiser normalement comme ni nga ko soxla léegi première chose li ñuy def mooy day dem suñu paramètre directement léegi bu ñu demee suñu paramètre léegi première chose bu fekkee ne Samsung Huawei extra comme même procédure ngay jaar rek léegi boo ñëwee sa paramètre da ngay ñëw fi mu la defal afficher et luminosité léegi nga cliquer ko léegi boo cliquer nga ñëw fi mu la defal paramètre avancé léegi boo cliquer paramètre avancé nga wàcc ba suuf am na fu mu la defal économiser d'écran nga cliquer ko léegi nga ñëw fi mu la defal économiser d'écran actuel léegi nga cliquer ko léegi nga yóbbu ko fi mu la defal couleur léegi nga ñëw fi mu la defal quand commencer léegi nga cliquer ko léegi nga yóbbu ko fi mu la defal jamais léegi nga def retour léegi boo defee retour nga ñëw fi mu la defal éclairage nocturne léegi nga cliquer ko léegi nga yóbbu ko état léegi boo ko yóbbu état léegi nga def say réglage voilà léegi bu fekkee fii nga ko fii nga ko def bu fekkee ne da nga ko yóbbu si ba nga ko indi ba si dernière option bi lii dina tax sa batterie bi boo ko chargé ngay gis sa batterie di décharge rapidement léegi nag nga def mooy da nga koy yóbbu à la fin voilà léegi nga def retour léegi boo ko defee retour léegi boo génnee foofu nga ñëw fi mu la defal niveau de luminosité léegi nga cliquer ko léegi boo luminosité bi léegi mën nga ko yóbbu ba si 30 ba si dernière option yi parce que lii dina tax sa écran bi bu luminosité bi boo ko yóbbu à 100% lii dina waral sa batterie di gaaw a décharger mais li ñu leen wax mooy da nga ko yóbbu à 8 ou bien à 10% pour que sa batterie bi di économiser normalement voilà léegi bu ñu paree foofu léegi ñu def retour léegi boo defee retour nga ñëw fi mu la defal mon téléphone léegi nga cliquer mon téléphone voilà léegi nga ñëw fi mu la defal numéro de but léegi nga cliquer ko 4 fois ou bien 3 fois léegi nga cliquer 1 2 3 4 léegi boo cliquer 4 fois rek léegi dina am benn code bu mu la indil léegi da leen di sa code bi nga xam ne mooy moom bu sa téléphone bi tëjoo code bi nga xam moom moo koy tëjee moom la indil léegi boo ko dugalee dina la indil directement mode développeur voilà léegi bu mode développeur bi ñëwee fan nga ko xamee léegi da ngay wàcc ba suuf léegi nga ñëw système léegi boo ñëwee système am na fu mu la defal option pour les développeurs léegi nga cliquer ko léegi boo cliquer option pour les développeurs nga wàcc léegi boo wàccee ba suuf am na fu mu la defal autorisation enregistrée info wifi détail léegi boo fekkee ñu activé ko léegi da nga koy désactiver léegi nga wàccaat ba suuf léegi nga wàccaat ba suuf léegi nga wàcc léegi am na fu mu la defal données mobiles toujours activé voilà bii mën nga ko bàyyi noonu voilà mu activé ak fi mu la defal passage forcé wifi vers données mobile bi tamit boo fekkee ñu activé ko léegi da nga koy désactiver voilà léegi trois options yooyu boo ko désactiver dina la permettre sa batterie bi boo ko chargé ngay koy mën a dina mën a di économiser normalement comme ni nga ko soxla voilà léegi dernière option bi wala dernière astuce bi ñu leen wax pour nga mën économiser sa batterie voilà léegi boo génnee da ngay ñëw fi mu la defal batterie léegi boo ñëw batterie léegi pourcentage yi bu fekkee ne da ngay activer sa pourcentage yi ñu leen di conseil ngeen koy désactiver loolu dina tax sa batterie bi di mën a économiser normalement voilà dernière option bi ñu leen wax mooy économiser d'énergie voilà léegi da ngay activer boo ñëwee économiser d'énergie léegi da ngay cliquer fi mu defal économiser d'énergie voilà léegi nga activer ko léegi boo ko activer sa batterie dina mën a di économiser normalement te da nga di mën a utiliser comme ni nga ko soxla voilà sama gars yi léegi loolu ma doonoon vidéo bi jaa ngeen jëf.